arbitre sifflé na diggante Serigne Ndiaye 2 ak Serigne Ngagne. Serigne Ndiaye 2 ak Ngagne Sène. Serigne Ndiaye 2 Ngagne Sène. Ngagne fob na ko. ma ngay fob ma ngay doxal moom Serigne Ndiaye 2. Serigne Ndiaye 2 Ngagne Sène. fan lañ jëm. fan lañ jëm. fan lañ jëm. saa yi waayoo fan lañ jëm. bi combat. arbitre yaa yàq suñu caméra. arbitre bul siisu. arbitre bu sel. may ñu loolu. ñoom ñaar ngay dégloonte. refoo nañ. billaay bi combat. Serigne Ndiaye 2 ak Ngagne Sène nañu wen ginnaaw. amoo ngemboo bu ñuul boobu. waaw waaw laal toq petaaw si ginnaaw. billaay. combat bu nar a neex. waaye tamit Doudou Sané ngay waajal ak Boy Faye. combat boobu tamit. billaay. Ngagne Sène ak Serigne Ndiaye 2. Ngagne Sène ak Serigne Ndiaye 2. ñoom ñaar ngay jàpp. fobante lañ fi lu neex. billaay. ko waaw. billaay. ñoom ñaar ngay dégloonte. Ngagne Sène ak Serigne Ndiaye 2. jàppante nañ. suwaay jàpp nañ ñi. Ngagne Sène jàpp na ñaari loxo. mais Serigne Ndiaye 2 jàpp benn ba pare di ko déglu. ñoom ñaar ngay dégloonte. combat bi 2 juin stade Iba Mar Diop. nee naa la 5 yi boo ko bëggee foog nga bëre. wallaay. animation Mbayang ñëw. wallaay. day dégloonte rek ñoom ñaar. waaw. day dégloonte. Ngagne Sène ak Serigne Ndiaye 2. waaw. Serigne Ndiaye 2 ngay dox ci kawam. Ngagne Sène ne tekk di ko déglu. Illaahi. Ngagne Sène ak Serigne Ndiaye 2. boobu Doudou Sané la ak Boy Faye. combat boobu tamit lu fu mu nar a jeexee foofu laay laaj. ñëw. lay animation Mbayang. Mbayang yaa ngi yor suñu xol yi. Illaahi. waaw. Doudou Sané ngay bëggoon a jàpp. moom mooy. Boy Faye ngi def teg di ko déglu. ay bii combat. ay bii combat. ay bii combat. la ilaha illallah su waay yëkkati na ko ba ci kaw yow. doole taxul jàmm. ñu ngi si Doudou Sané ak Boy Faye ñoom ñaar ngay tegante bopp di dégloonte. Serigne Ndiaye 2 ak Serigne Ndiaye 2. Doudou Sané ak Boy Faye. Serigne Ndiaye 2 ak Ngagne Sène. quart de finale poids lourd dimanche 12 juin stade Iba Mar Diop. ñëw. Doudou Sané ak Boy Faye ñoom ñaar ngi jàppante nañ. Ngagne Sène jàpp na tàngoom. Ngagne Sène ngay bëgg a jël tàngoom. Serigne Ndiaye 2 bañ na. bañ na. nee na ko maa bañ duma la bàyyi ak 5 yi. déedéet. bañ na. bi combat. Ngagne Sène Serigne Ndiaye 2 saa ngay jéem a faxat. saa ngay jéem a jël suuf. saa ngay jéem a jël suuf. mooy na. arbitre bi dagg na ko. billaay. ñu ñëw si Doudou Sané ak Boy Faye. arbitre jox na avertissement Ngagne
Ngagne Sène arbitre sifflé na waat na diggante Serigne Ndiaye 2 ak Ngagne Sène 12 juin stade Iba Mar Diop arbitre bi teqal na leen waaw ñu dellu si waat Boy Faye ak Doudou Sané Doudou Sané ngay dox si kaw Boy Faye Doudou Sané ngay dox si kaw Boy Faye Boy Faye bañ na lang nee na ko man tamit wala saa ngay fel tànk ba saa ngay fel tànk ba bëre bandi ne ko bëre bandi Doudou Sané war na ko ndombo Doudou Sané war na ndombo Boy Faye Doudou Sané Doudou Sané Boy Faye ba léegi jël amul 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 saa ngay dëgër bopp saa ngay dëgër bopp Boy Faye daan na Doudou Sané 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 mais soit daa jàppoon na arbitre daa sifflé Doudou Sané saa ngay kas ñu ngi koy topp ba mu sës Doudou Sané d'accordul de Doudou Sané d'accordul de mais li loolu la nii lu tax nga la duyoon waaw Doudou Sané da ko daan gaay déedéet bañ ko xool déedéet bul far ba mu ëpp bul far ba mu ëpp non faruma de déglul décision arbitre bu neewee waaw rek kenn mun si dara faruma déglul rek bul wax dara léegi mu leer léegi mu leer léegi mu leer Doudou Sané ngay laaj recours pour ñu xool ndax daan na ko wala daanu ko barke Alxuraan mais fi nga àgg ak moom ci làmb ji soo góorgóorloo déwén di nga am dara beneen yoon am na arbitre ngay wax ak ñoom Doudou Sané ak Ada Boy Baol da ngay waajalaat de tey bii combat arbitre sifflé waat na dimanche 12 juin ci stade Iba Mar Diop Doudou Sané ak Ada Boy Baol sëgg nañ arbitre combat bi ay wax jeexalu ko waaw ku nekk ngi bañ a perdre as wala ku nekk ngi teelu morom bi di ko déglu billahi Bébé Ama ak Sidi bu Bargny mais arbitre jox na ndam Sidi bu Bargny
waaw Sidi bu Bargny ngoogu moom moo jóge am victoire léegi ci kaw Bébé Ama waaw ñu delluwaat ci diggante Doudou Sané ak Ada bu Bawol ñoom ñaar ngay leetoo ba léegi de ku nekk di bañ a perdre as billahi dimanche 12 juin stade Iba Mar Diop ma ne ko 5 yi boo ko bëggee foog nga bëre waaw Doudou Sané mébondoon na léegi peese na ko jàllul mu taxawaat di ko déglu Ada bu Bawol ba da nga bëgg a doon xeeru géej Bébé Ama garaawul kuy bëree daanu góorgóorlu rek yàlla baax na waaw Doudou Sané ak Ada bu Bawol ñu ngi tegante bopp ñaar ñu ngi bëre bu neex bëre bu yàgg sax Doudou Sané daan na ko Doudou Sané daan na ko Doudou Sané jël na tànk bi door ko ci suuf Doudou Sané daan na ko bilaay Doudou Sané daan na Ada bu Bawol fii si stade Iba Mar Diop 12 juin wallahi watal ma foofu